partie finale. Diggante Double Diaglé Mame Diegane Oumar aca ndeysaan fii ci Mbassis lay xewee ndeysaan ñoo ngi bëgg waa Diaglé rawatina waa Sokone aca ndeysaan waa ñoom Bato bëgg nañ leen siyaar nañ leen ndeysaan mis bi ndeysaan ñetti nag la woon ci poids léger yi diggante Mame Diegane Double Diaglé moo ñu woon ginnaaw ngeen bleu Mame Diegane lañ jàkkaarloo ndeysaan déggal ma yaa mayang waaw cey final bi nar naa gaaw diggante Mame Diegane Double Diaglé Mame Diegane Double bu Diaglé lu waay doon jaay léeg mu lamb bu ci yàqoon waxu jàmbur ding ko defar e kon ñuge ko jamante ñomare da nga ngajir kidi waaw ndeysaan ngel ne Mbassis lo goxe xiina aca ndeysaan bege awa Mbassis lo aca ndeysaan rawatina Mame Ndour lo Mbassis Sarko Mbassis ndeysaan waaw champion ke def na Mbassis lo fop in way bege aden to siyaare aden Mariama Ndiaye Yara Ndorong log mexe bege ak to siyaare Double a jufa jangin Double daw na jël ko Mame Diegane Double waaw waaw Osiga jang na mela yaay nekali yen nga ñona dire ñu wala me waaw ndeysaan jëlal ma at mooy arbitre final bi ndeysaan borom Gaage Mody maa ngi bëgg waa Gaage di leen siyaar Gaage Mody Gaage Bokar Gaage Serif ndeysaan mi ngi xew daa kam ñëw de ndeysaan na Mbulum TV aca una bëgg à 100% fe rek ndeysaan mi xe bëgg ak Double Diaglé dama mbap na ale baro bi no kiine te jit me fut ka jom ci lor e bu kim cerke andel ndeysaan baro bi no kiine fut ka jom ci lor bu kim cerke andel waaw e xew daade kam ngel le Mbassis lok ndeysaan ama frère 3 minutes 31 secondes ndeysaan aja ndeysaan à 23h51 minutes ndeysaan léegi xew daanu ngel le Mbassis lo ngel mak ngel cosaan ngel naanu buday ka waaw Double Diaglé daan na ko Double Diaglé a janga poids léger ga toog Mame Diegane Double Diaglé jël na poids léger ya Allahu akbar la fa série de ñoom Bato